jërëjëf yow moom dama laa xaw a ruus ba nga xam ne Soxna Astou léegi Ousmane Sonko ak Adji Sarr woote bi li ñu def jigéen ñi ku mel ni Ndeye Khady mi yore woon kii bi site bote bi nga xam ne dafa toll ci 8 mois dikk ñu taxawal ko ci baar bi ci koo xamante ni benn weer la dese ñu téye ko fa ay awakaam dem kooku amu doon beneen yërmandi wala benn xool buñ xool dàq procès bi ba beneen jamono. xam nga loolu moom wax dëgg yàlla du motif dafa jigéen wérut déedéet parce que yal na ko yàlla génnee ci li mu nekk nag voilà waaye loolu damaa defe ne ku mën a kaasal gone nu mu tudd golo gu dangin AVC la xawma war a mën a kaasal koo xam ne dafa ëmb ba toll foofu. xam nga man gone gu dangin AVC man loolu wax dëgg yàlla ça me dérange trop parce que li may wax def naa ci benn vidéo. waaw man kay moo tax ma lay wax ne la ku mën a kaasal loolu. man dangin gi sama yoon nekku ci mais nag AVC gi dérangé na ma ndax sama waajur bu góor AVC ko jëlee si àddina te tey bari na ñoo xam ne li ma dal moo leen dal bari na ñoo xam ne ñu ngi ci lal hôpital yi tëdd AVC te seeni biir yàlla moom moo ci des te teguñu ko seen bopp yàlla moom moo leen ko teg kon yaakaar naa wax ju mel noonu waxi nit ku irresponsable la moom moo koy génnee ci gémmiñam moo tax duma ci sax daal mën a sori daal voilà ndax li ma ci dérangé moo bëri voilà mais nag su fekkee le cas de Ndeye Khady Ndiaye dafa am ak problème justice comme ni ko Ousmane Sonko amee comme ni ko Adji Sarr amee donc nag dafa ëmb ak ëmbut loolu moom yoonu justice nekku ci buñ la woowee te nga ànd ak sa wér-gu-yaram ëmb Soxna Astou non ëmb du feebar sëñ Saliou ëmb du feebar waaw du feebar ñun ay jigéen lañ ëmb du feebar teewut a lekk teewut a naan teewut a doxi say soxla kon buñ la woowee tribunal war ngaa mën a dem wuy taxaw mën a la taxawul dafa da bëgg a taxaw ñu tegal ko 16 mu ne toogul loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët te ba mu sonnee toog na ëmb moom wax dëgg yàlla du feebar ñun ay jigéen lañ teewul a lekk teewul a naan teewul a doxi say soxla teewut a dem xew teewut a maquillage kon loolu du feebar ña feebar ña ngi seen lal hôpital tëdd ku ñooñu kenn woowu leen tribunal voilà léegi ñi nu def Ousmane Sonko bàyyi ko këram jëlee ko fële nga xam ne mooy kii sa ministère bi nee na dañ koo jël fekk nañ ci ay armom ak benn lasper jël ay téléphone am wàcce ko këram bi muy wàcc sax mi ngi daanu man xaw ma dafa bëgg miir xaw ma da miir bi bëgg daanu wala lu ko jot noonu mu dugg këram boobu balee kenn mënu faa dem li ngeen doon yéen da ngeen doon pour nit ñi xañ nit ñi seen liberté moo tax ak nit ñi am seen i droit léegi ngeen xañ ko droit moom. Ousmane Sonko kenn xañu ko ay droit moo ko xañ boppam. waaw parce que li koy xañ ay droit moom mooy toog di ko wax waaye kenn xañu ko ay droit arme yi ñu fekk ci moom maa ngi dégg ñu naan nee na dañoo fekk ci moom ay arme jàpp nañ ay garde corps yóbbu prison moom yóbbu ko këram maanaam di reetaan loolu lan moo tax Ousmane Sonko yóbbu ñu ko prison mais bul fàtte ne Adji Sarr waxoon ne arme yu Ousmane Sonko dafa yoroon 2 armes te ministre bi li mu wax mooy arme yu am autorisation moom la fekk am na droit yor ko waaw loolu kenn waru ko cee jàpp ndax dañ ko signalé dañ ko jox autorisation waaw non dana ko signalé parce que li nekk ci moom la ñuy wax su fekkoon ne arme yoo xamante nii la amul autorisation du fanaan këram kon téléphone am yu ñu koy jëlee téléphone kan te Ousmane Sonko waaw ay téléphone am dañ koo jël lan wax loolu man waaw lañ wax loolu moom wax dëgg yàlla man dégguma ko déggoo ko dégguma ministre bi wax moo tax du léegi loolu Ousmane Sonko loolu mu wax moo ko téye fee moo tax xañ ay duraam Moustapha Diakhaté wax na fii ne Ousmane Sonko dinañ ko jàpp dinañ am ñeneen ñunu jàpp dina am ñun bàyyi dina am ñun rey ñu bàyyi ko këram mu toog di naan attaaya ak njar lu am loolu garaawul xam nga Moustapha Diakhaté bu dema loolu garaawul man nekkuma cim xelam déet li mu wax xëy laa la atteloo rek li mu wax moom la engagé xam nga man loolu waxuma ko mais garaawul li mu wax non moom la engagé garaaw na garaawul li mu wax loolu moom la engagé waaw te man wax dëgg yàlla information boobu sax xaw na maa rëcc mais su fekkente ne aussi lu avéré la loolu Ousmane Sonko la kii Moustapha Diakhaté la engagé loolu man sama yoon nekku ci essentiel daal xam naa ne fii daal on est dans un pays de droit képp fu fi def naka sudul noonu yoon dina rëq sa ndigg ak koo mën a doon voilà Soxna Astou bi ñuy bindu fii kii doona waxoon ne délai bi dafa gàtt te li tax ñu gàttal ko gis nañ ne xale yi ñooy bindu jéeg yooyu nga xam ne bi ñu ko xoolee 1 mois la ñenn ñi sax nee nañ 20 jours la bu ñu ci génnee samedi yeeg dimanche yi ak feet yi ndax loolu d'accord woon nga ci non loolu moom dañ koy politique rek ndax yaakaar naa 1 mois weer 30 jours ñu ne dañ ne dem leen ngeen bindu ci liste yi à chaque fois communiqué yi moo ngi daw si rajo yi moo ngi daw si télé yi am na ci ñoo xam ne sax ay rajo lañu yor di wër mbedd yi ak quartier yi di ko yéene ah ku ci binduwul ba 1 mois bi jeex dangaa bëggul te bindu mais ñi nga xamante ni am carte d'identité intéressé na leen ndax même bu dul dem élection présidentielle carte d'identité nit daf ko war a am ndax leneen ak leneen
ñi nga xamante ni intéressé na leen dem nañ bindu ji ñi nga xamante ni nag dañoo bëgg a politique wala politique kese moo leen ñor wala dikk ñu rax ci politique xàmmewuñu liy farata ak liy sunna bu leen neexee ñu di ko politique yi mais un mois doy na sëkk tey ji ci am mbindu moo xamante ni dañ ne ñi nga xamante ni seen ay non votant lañ nañ ñëw binduwaat wala ñi nga xamante ni amuñu carte d'identité teg fii ay centre yu wuute nañ ne ñëpp dem bindu ji nga toog ba un mois bi jeex nga génn naan dafa gàtt ak dafa lii wax dëgg yàlla man loolu moom awma ci lu may contesté. ñu wax ne ministre bu njëkk bi fi nekkoon électeurs yu bari yu Touba yi daf ko transféré Linguère Aliou Ndiaye loolu d'accord nga bi ñu dikkee di bind di leen di ko yabal si fii am na ñu ko wax ci kii bi ndax dégg nga ko wala mën nga ko confirmer. kan moo ko confirmer loolu. loolu daa am ñu ko wax fii rek ci jamono yi mu ñëwee te ngeen di samp seen bureau yi xaw ma ci Mbàkke. loolu moom wax dëgg yàlla loolu moom yëgu ma. waaw kon soxna su yow boo fan nga bokk ci APR fii Touba. man maa ngi ci APR je suis de l'APR. ku leen jiite fii. APR ñun amuñu ku ñuy jiite président Macky Sall mooy suñu président. fii ci Touba. APR Touba dafa bëri ay zone voilà ay zone lañ ko taxale ñii ñoo jiite fii ñii ku nekk ak zone bi nga bokk. am na tamit ay alliés yoo xamante ni bokkuñ ci benn zone. mais président Macky Sall la ñuy liggéeyee. man mii ci laa bokk. am na aussi sama yeneen i morom ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ci lañ bokk. voilà nan nga fi xam ñuy liggéey ñëpp ñu ngi liggéey wala ñoo fi jàpp ne seen liggéey. non wax dëgg yàlla ñi ma fi gis ñëpp macha allah ñu ngi liggéey la preuve démb rek ku mel ne Fall Diop Madakaw. gis nañ mobilisation bu am solo bi nga xamante ni def na ko Mbàkke ci 10 ans de Madakaw yu mu doon féete leader yëpp ñoo nga fa woon macha allah. donc ku mel ne Cheikh Abdou Bali Gaynde Fatma semaine passée gis nañ Mbàkke aussi mobilisation bu mu fa def Cheikh Moudou Bara Doli moom tamit mi ngi préparé pour meeting d'investiture président Macky Sall donc ak ñeneen ñoo ngi liggéey bu am solo te loolu yaakaar naa instant bi kenn weranteetu ko. voilà. jàpp nga ne dialogue bi président woote li ci njëkk rek moo ciy mujj jàmm ci njëkk jàmm ci mujj. Sénégal naka jekk lu ma di am jàmm ci njëkk jàmm ciy mujj. ak lii di xeeñ ñi fi mu toll ak li man di am jàmm ci njëkk jàmm ciy mujj li ma leen di wax nag mën naa saxaar mais du tàkk mukk ci àddina. waaw Sénégal jàmm ci njëkk jàmm ciy mujj ndax président de la République Macky Sall su demee bay woote dialogue dafa am lu tax muy woote dialogue muy bëgg jàmm indiwaat stabilité ci réew mi ñi lànk na nag ñoom demuñu dialogue li tax ñi ne demuñu dialogue wala bëgguñu jàmm loolu ñoom la concerné li ne ci ginnaaw ba tax bëgguñu ko ñoom ñoo ko xam mais Sénégal jàmm moo fi njëkk jàmm moo fay mujj la preuve li ma la wax mooy tey jii état bu Sénégal mën naa ne Afrique yi ñu wër yëpp mooy réew bi nga xamante ni kenn mosu fee dégg coup d'état te kenn du ko fi mës a dégg ndax lu ko waral réew démocratie Mali gi ñu dendal maara day taali boo demee militaire yaa ko yor yàlla ñu ci yàlla musal nga ñëw Burkina Faso bi nga xamante ni ñoom waa Pastef moom lañ jël def ko référence naan Thomas Sankara combien de fois yoo xamante ni coup d'état am na fa man defuma leen référence te Thomas Sankara ba dee jotee sax sacrifié wul kenn ku topp ci ginnaawam daana ngoo dem dee jël projet bi ne continuer leen parce que moom amoon na projet pour Burkina Faso mais contrairement ak kii fi nekk Ousmane Sonko amuñu projet saaga ak xaste taal toj. ñoom loolu procès nan la mën a gagné dem assemblée amu fa majorité mais lan la def pour projet pour le Sénégal. mais lu tax Sénégal yi ñoo ko nee ma lii la teg pour projet pour le développement de ce pays nga dem Mali gii asafurlaa nga dem Gambie gii ñu dendal Gambie coup d'état fii may wax ak yow mën naa ne état bi Macky Sall moo koy protégé demal Guinée armée ba moo fa nekk yàlla nañu ci yàlla musal Mauritanie gi ñaata yoon coup d'état Sénégal mooy benn réew bi nga xamante ni mosoo ko fee dégg te doo ko fi mas a dégg ci àdduna nag te fii laa la ko waxee. ndax waaw li ko téye dafa bëri li may wax à chaque fois rek Serigne Touba bi muy tukki di def juróom-ñaari at ci àll bi ak ay weer. demu ko woon rek di ko def. pour Gana Messere toog di ko waxtaane loolu xeeb na ko loolu ci ab liggéeyam. Alaaji Malick Sy def ko. keneen ak keneen def ko. tey jii ku nekk tey bokk ci kër goo xamante ni bu ne la defal nga def bu ne la nga ba bàyyil nga ba ñoom li leen gën a yitteel nag mooy fexe ba màbbu loolu ndax fexe nañ ba commencé saagab sëriñ am te ku ne xam na ne saagab sëriñ Sénégal loolu mosu fee am ak yeneen donc nag Sénégal jàmm rek moom moo fi am président Macky Sall di président bu bëgg jàmm nag ndax lii Ousmane Sonko di def nii mu bàyyee ko ci loolu li ko waral ñëpp xam nañ ko ku ne xam na ne am na benn ful xale yoo xamante ni topp nañ ci ginnaaw te président Macky Sall joxuñu ko état pour muy acharné wu ci kaw ndaw réew moo tax day masla day woote dialogue day bëgg am jàmm mais su fekkoon ne Ousmane Sonko kese la ak état kooku waxatuñ ko kooku leneen la ñuy wax waaye kon lan moo tax suñu jàppee Ousmane Sonko yóbbu ko këram suñu jàppee ñeneen jàpp laay bëgg nga bàyyi ko sëñ Saliou Ousmane Sonko kenn jàpp ko dañ ko yóbbu këram
mel ni ku xamul yoonu këram. déedéet Ousmane leen gën a xam comme këram. dafa bëgg a créer trouble à l'ordre public. ñi jël ko yóbbu këram mu gën a gaaw. yoonu Casamance nga bëgg kaa def fukki fan. biñ ko bëggee yóbbu moom ay heure la def ci yoon bu ngeen ko bàyyi indee këram ba noppi du ngeen ko bàyyi. déedéet duñ ko bàyyi pour jabaram du dem marché doomam du jàngi kenn du kii. doomam a ngi jàngi de. ndax ay doomam a ngi jàngi ay doomam moom dem na nekkatuñu. fu nekk. ña nga Portugal. ñoo waxatuñ seen wax soxna nga bañ a dugg ci loolu. non dem nañ. nekkatuñ fii ñoo ñoon waxuma leen bu dee ay jabaram. mook doom yi kon kii ministère yi ñoo ànd rek xanaa ñoom ñoo àndandoo. ba tey loolu leeru waaye moom moo feeñ le. waaye moom feeñ le yéen kay. waaye moom feeñ le bu fekkee ne nag ay jabaram liñ bëgg a dox ña ngi koy dox waaye cité kër góor gi moom doomu dëkk fa dafa dëkk ak ay nawleem kon nag dañuy barricade foofu bala faa ay nit a ñëw dikk di leen sonal wala naka su dul sona su émission bi jeex na benn laaj boo xamante ni bi comme ministre intérieur ngay jàppale fan yi def benn xale bi gaañu woon Kër Massar ay waajuram génn nan ñu ne ministre bi dafa wax ne bal reyu ko jàpp na ne bal reyu ko bi nu demee autiste bi danoo gis ne bal moo ko rey ba fi ñu toll ñu bari ñu ngi ko ci kii loolu ndax mën nga nu ci indil firnde ju leer. waaw loolu man explication bi ma ci indi yaakaar naa waxoon naa ko ci benn émission te loolu lay waxaat. waaw d'abord nag di jaale famille xale bi. parce que bakkan dafa diis. voilà li ma ci waxoon mooy bi loolu amee. ministre de l'intérieur génn na communiqué. wax ne njort nañ ne su ma juumul Pape Amadou Keïta la tudd. waaw Pape Amadou Keïta voilà li ko faat arme blanche la. ne nag dañuy xaar résultat autopsie yi ba xam moom lan lay indi. donc loolu la waxoon. te yaakaar naa li mu fi waxoon li ngi fi ba tey di muy tegee. léegi nag ñi nga xamante ni dañ ko bëgg a jël politiser ko naan ministre de l'intérieur moo ne woon lii moo ne woon laa loolu moom li may wax à chaque fois rek du jàll parce que fii rek Sénégal la te nit boo waxee dañuy wax ñu delloo la nañ bàyyi li nga xamante ni mooy lu toll ne bakkan doomu aadama génn àdduna ay mbokkam nekk ci naqar ñi bëgg a jël loolu di ko politiquer. soo gisee à chaque fois li may wax état di bañ manifestation yu mel noonu rek moom moo tax ndax tey policiers yi tey yàlla may na leen maîtrise boo xamante ni mënoo ne nit kii lañ gaañ wala kii lañ def naka su dul noonu. lu dul ñu gis benn ful sànni grenade rek lacrymogène pour disperser leen ku nekk daw dem sa yoon. li faat Pam Amadou Keïta war naa tax képp manifestation amee ku nekk téye sa doom tey jii li lay faat kenn xamul lu mu doon ndax manifestation bu amee. tey ay malfaiteurs dañ ciy profité ñëw di def naka su dul noonu. boo gisee état di ko bañ loolu moo tax. mais droit la. ci kaw ñu autoriser ko droit la mais ci kaw ñu jox la autorisation ñëw encadré la policiers yi di leen xool di leen saytu ngeen def seen manifestation ba seen heure jot bi ñu leen joxoon ku nekk dem ñibbi sa kër toog waaye nañ taal nañ yàq créer cocktail molotov nañ def nii nañ sànni policier bii nañ ko mais loolu du manifestation loolu leneen la. soxna su sa émission jeex na gis nañ fan yi ñu taal fi kër Farba Ngom. ministre intérieur dem fa am na kun fi taaloon bitigam fële ci dëkk ba yaakaar naa ne ci biir Ndakaaru mu fàtte lie bi ministre dem fa taal nan oto Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye ndax jàpp nga ne ministre intérieur dina fa dem di ko masawu. waaw Farba Ngom wax dëgg yàlla di ko masawu. moom këram bi ko taale mooy ay jàppante amoon na ca Ngor. diggante gendarmerie ak xale yi nekk foofu. ñu profité ay nit profité jël ay cocktail molotov sànni ko ci biir këram tàkk. te moom yoonam nekku ci. kooku war nañoo dem masawu ji ko. ministre intérieur masawu. mu dem masawu ji ko. ki nga de wax boutique boobu ba xëy na man jàppatuma Carrefour business. yaakaar naa noonu la. ay nit ñëw ubbi place am profité tamit encore ba tey ci ay manifestation ubbi place am sàcc ay bagages am dem. mu dem masawu ko. ministre de l'intérieur da koy dem masawu. Cheikh Bara Ndiaye ñu taal otoom. Cheikh Bara Ndiaye otoom lan moo mën a confirmer ne Cheikh Bara Ndiaye otoom dañu koo taal. gisoo oto bi di tàkk. man gisuma ko oto bi ma gis 3 pneus la am amul sax 4 pneus 3 pneus la am oto bi dawatul. waaw dawatul oto bi ñu ne léegi lan ko gaare même pas nangam. en même temps fi oto bi taxaw sëñ Saliou ñun dañoo yor suñu bët. dañoo yor suñu bët di xool yor suñu nopp di déglu ku ne xam na ne Sénégal fi noonu taw amagu fi. oto bi fi mu taxaw ñax maa ngi ko wër mboote yaa ngi ngoox-ngooxi oto bi moom fan la ne ci Sénégal est-ce que duñu leeral loolu tamit ba pare et en plus Dakar dem dikk yi ñuy taal Cheikh Bara Ndiaye di ci pousser xale yi di leen pousser ci résistance ñuy taal ay Dakar dem dikk di taal ay Auchan ñooñu dañoo gën Cheikh Bara Ndiaye da leen a gën damay laaj est-ce que ñooñu Cheikh Bara Ndiaye man kay yow laay doon laaj soxna su waaw man tamit loolu laa lay kon daal ministre intérieur du fa dem moom du ko ma mais ministre de l'intérieur lan lay wuti ci oto boo xamante ni fi mu taxaw ñax maa nga fa
mbott yaa ngi ngoox te Sénégal ku ne xam na ne tawagul. oto bi 3 pneus la am. léegi bu fa demee moom la ban motif moo ko fa yóbbu ak bu demee lan lay wax. dama doon laaj rek. waaw nee na moom mais dafa wutiwul dara. kon baax na parce que ñu nekkuñu ci nawet. te Cheikh Bara Ndiaye nag wax dëgg yàlla gënu ñi nga xamante ni ñoo ngi yàqule ci manifestation yi Cheikh Bara Ndiaye gënu leen. te lii tàllu moom ci la bokk. ñu bàyyi la nga tàggoo lan nga bëggoon a wax te laajunu la ko ñu bàyyi la nga jeexal sa émission. waaw di sant ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo ngi seetaan. di am mbégte ak kontaane tamit ci émission bi. ci Tanim TV. di gën a joxaat nit ñi waxaat nit ñi fan waxaat nit ñi bàyyiwaat xel comme li ma wax à chaque fois rek Sénégal ñun ñoo ko moom mënuñu koo jaay di ko séddoo te duñ ko génn di dem feneen kon lu mu metti metti rek nañ ko waxtaane ci suñu biir yaakaar naa moo ëpp importance lii te li may waxaat encore politique banditisme bi nga xamante ni indi nañ ko fi wala ñu xewal ko ñu arrêté ko ngir seetaan ko ba mu sax fi kenn seetaanu ko kenn seetaanu ko lépp luñ ci mën ni ngi koy def dafa nga ne lii solution la di jël di tëj noonu loolu ay solution la. la képp ku fi def nag sëñ Saliou naka su dul noonu dañ lay tëj yow mi deful dara kenn tëjul. waaye loolu solution la soxna dara mais lan léegi tëj rek ay ñeenti téeméer juróomi téeméer luñ def xam nga luñ def kay yéen ñi leen téye kay yéen a ko xam luñ def yéen ñi leen téye yéen a xam loolu démb fii xëy na leeral bind na ko ñu ne dañu taal kër Antoine ci Touba information ku ne xam na ne wérut mais ay xale dem nañ fa sànni fa ay cocktail molotov nga yëg ko nga ñàkk koo yëg comme yow da ngay gëstu da nga waroon a gëstu loolu fii ci Touba te li gën a doy waar mooy buñ ko defoon tey du Antoine la ñuy indil problème mais kër gi mi ngi takkaloog daara joo xamante ni ay xale ñoo ngi fay jànge ku ne xam na ne loolu ñaaw na ci dëkk bu mel ne Touba ñi jël ay cocktail di ko sànni ci poto bi courant bi jógee ak ci comptoir bi ak ci kaw balcon bi maara day taali seen pexe bu antu woon koñ boobu yëpp day tàkk te Antoine wax dëgg yàlla day taale bi rek am Touba kër bëgg Serigne Touba ak Serigne Salif waaye moom dëkku fi musiba boobu tey jii ñoom buñ ko fekkoon na taal nañ ko fi Antoine ciy gën a tuutile imaginer daara ji takkaloo këram ay xale yi tout tànk yi di fa jànge ngay jël ay cocktail di ko sànni ci këru jàmbur te moo ne information boobu gëstu woo leen ko de ci biir waaw du ngeen ko mën a yëg da ngeen ko waroon a gëstu te biir Touba gi dafa noonu koy aar nit ñi kenn waru laa def biir Touba gi nag la xewee ku yor kaaraange nit ñi kay kenn waru bu yoree kaaraange nit ñi moom waaw kay jeex na tàkk nag comme la tax moom kaaraange nit ñi la yor nit ñi ñoo ko ñor nit ñi waroon a bàyyee xel yëfam waroon koo bàyyi xel ba xam ne nag dëkk bii dëkkub Serigne Touba la mu am fi kër nekk taalibe comme ak ñoom defu leen lu war a tax ñi jël ay cocktail molotov di ko sànni biir këram te liñ doon bëgg bu amoon Antoine ci gën a tuutile ndax ay tout tànk ñi ngi ci côté di fa jànge am nañ ay dëkkandoo te ci biir Touba gi la xewee loolu dañ koo war a wax waaw loolu moom ñaaw na wax de yàlla ñu ngi koy ñaaw la ak feneen fu mu mën di doon même Touba kër Antoine mais Touba ci rawati parce que ñun dañoo xamewul loolu fépp rek moom koy Touba lañ fi xam taalibe ak ay teggi Casamance ak Mbuur ak fépp lañ ko ñaaw la wax doy na waar ak Touba doy na waar jërëjëf kon ñu bàyyi la nga jeex merci beaucoup ñoo ngi leen di kontaane bu baax a baax di rafetlu émission bi macha allah jërëjëf mbokk yi ñu doon dalal soxna Astou Gawane Gueye di responsable politique nekk fii ci Touba di jàmbaar lool nag wax di yàlla xëy na loolu sax dañ koy buuñaa ci émission bi di jàmbaar jug mag a mag joo xamante soxna Astou benn laaj ba bëgg naa nga tontu ci te ñooñu bëgg naa bu jóge fii nga seet leen fële ci kër Gol am na fa 27 xale yuñ fa wéele loolu jàpp naa responsabilité benn politique waru koo yëg ba noppi toog fii di leen xool te loolu jàpp naa ne yow information dugg na sa nopp. waaw loolu moom dëgg la information bu nekk loo xam ne man la lu ma touché la ba daanaka waxti sax nag dafa waaw waaye jug seeti leen lu yomb la lu war la waaw loolu tamit dina mën a nekk bu soobee yàlla viol moom daa nekk loo xamante ni moom neexul sax wax daal rawatina ak xale bu ndaw a ndaw moom koy jóg seeti leen rek mooy incha allah amul benn problème dinañ leen seeti bu soobee yàlla jërëjëf kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ñu dalaloon soxna Astou Gawane Gueye mu nekk responsable politique ñu ngi sant ñëpp di masawu ñooñu tamit bu baax di sant Seydina ak mboolem ñu doon topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor